SETSIMA TV man maa leen bëgg. bilaay suñu ànd bi moom sincère na. déjà jëlal ma sañseem d'abord man xam naa ne daal Aida daf may faj. yow lii la ci somo. waaw damay ñëw jàppale sama càmmiñ rek du kii Mokuma Ndiaye damay sama càmmiñ sama xarit woote bés boole ma si donc c'est normal ma sañ sa ñëw jàpp si bés bi. wane na daal bésu Alaaji Kumba Ndiaye Rose du yomb du Ndiaye Kumba Rose. waaw bésu suñu maam jooju du mës a yomb donc tey jii ñu am mbégte vraiment ñu koy rendre hommage ñu bokk si ñi koy war a rendre hommage di si kontaan nag bu baax. d'accord mais maanaam bien vrai que xale nga mais da nga ko daan déglu comme ñun niñ ko daan dégluwee maanaam boo daan dégg du Ndiaye Kumba Rose di tëgg lan la daan def. bi ñu ne man bi may nekk xale maa ngi ko doon gis ci benn documentaire bu mu defoon mooy bi mu defoon Gorée ci laa ko découvrir mu nekkoon nag icône nekk vraiment mu nekkoon monument ba tey jii donc ñu di ko rendre hommage tey donc ñun ñëpp la war ñun ñëpp ñoo ci war a ñëw teew si. est-ce que tey sa carrière bu soog nga xalaat un jour def ak featuring ak paa bi par exemple muy tëgg ngay way ci suuf ànd ak tëgg bi. bien sûr xam nga man nag damay dox ci ngawlo gi di way ci ngawlo gi gis nga donc amoon naa yéene bi waaye nag xëy na suñu borom nii la ko tuddee. noo gisee tey ni sëtam Mboor comme ni nga ko waxee léegi muy sa wëllëre organiser hommage bi tey. am si mbégte nag bu weer parce que mën naa ne tey ji suñu maam jooju icône la li may wax chaque jour rek Mor dafa def lu rafet rendre hommage maamam mais man dama bëgg nit yi pas sax je parle même pas de Mor mais damay wax ci nit yi nga xamante ni les autorités bu ñuy rendre hommage dañuy fexe di rendre hommage kilifa yooyu icône yooyu ci bi ñuy dund parce que nit ki nga di ko mu def dara ci dëkk nga di ko rendre hommage ci bi muy dund mu fekkee ko loolu mbégteem lay nekk te it kiyam lu mag lay def si moom. d'accord ci biir loolu moom it méttatlu woon na ko ba ne woon na sax bu génne àdduna bu ko kenn rendre hommage. waaw parce que ku mel ni du Ndiaye Kumba Rose bu génn ci bi muy dund lañ ko waroon a rendre hommage àdduna yëpp teg ci seen bët donc c'est normal mu wax loolu ne bu ma génnee àdduna bu ma kenn rendre hommage et man loolu mu wax noonu dama ci ànd ak moom. parce que nit bu defee dara ci dëkk boo koy delloo njukkal da nga ko koy delloo ci bu mu koy fekkee. macha allah gisoo ne léegi jot na ñu def ko ci calendrier culturel du Sénégal. bien sûr mérité na plus que loolu vraiment suñu maam jooju mérité na plus que loolu donc lu war a mën a nekk. mais ñi nga ñamal ñu tuuti rek lan ngay waajal fans yi. waaw ñu ngi waajal lu bees rek xam nga man moom su ma kii waaw xam naa loolu mais incha allah rabbi maa ngi si liggéey bi incha allah et bientôt. mais jamono ji maanaam fan lañ la mën a retrouver fans yi bu ñu bëggee gis. ñu ngi def benn planning par rapport comme dañu nekkoon doon def benn tournée bu ndaw après tabaski bi ñu ngi def benn planning pour jouer au niveau de Dakar incha allah rabbi. kontaan nañ ci yow lool. merci beaucoup. SETSIMA TV man maa leen bëgg. bilaay suñu ànd bi moom sincère na.